salaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu ñuy seetaan ci Diaspora 221 l'actualité sénégalaise le roi du net c'est reparti cette fois-ci Diagna est en face avec un docteur qu'on ne présente plus au Sénégal di koo xam ne wax dëgg yàlla may na ko baaxal na ko lool ci wàllum ñaan ak faj tey nag du ay artiste du ay célébrité la ñu invité waaye dañoo seeti koo xam ni bu waxee askan ni bu ñu ko dégloo war nañ ci jëlee njëriñ kooku du kenn ku dul docteur Cheikh Al Khalil waa daara ji nag ñoom dañuy yëngatu ci lépp lu jëm ci tawat yi nekk ci yaram yi ñoom ñoo koy saafara di ko faj bu jaar yoon maa ngi lay nuyu Mbodia Mbaye mi nga xam ne mën naa ni moom mooy ambassadrice am moom mooy ki nga xam ni moom moo koy représenté ci wàllu commercial bi Mbodia Mbaye maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyu ñu la seetaan ci Diaspora 221. waaw maa ngi lay fay taw bu góor maa ngi lay ziar bu baax a baax di kontaan tam ci teew bi fii ak ci sama waa kër gi ma fekk nag muy daara ji. waa daara ji dama man maay yaay ji. maa ngi yëngal réew mi dégg naa de. waa yii la moo tee réew mi fi mu toll nii waa daara ji. macha allah man fi jeex nag tarkaal la miin leen lool maîtriser seen i mbir. moo tax ma fekkee damay am kontaante bu baax a baax. macha allah jàkkaarloo ak yow. d'accord waa daara ji dañuy yëngatu ci lépp lu jëm ci fàcce dañ koy commencer ak garab gii nga xam ni sénégalais yi miin nañu ko te ñu bëri jox nañ ko bopp muy alxadib nag ci wolof moom mooy awra ñoom nag seen lépp dañu ko tegginal seen lépp dañu ko awale ci yar ak teggin alxadib doon loo xam ni moom mooy garab goo xam ne dafay rëyal na boole ci di dëgëral boole ko ci di guddal loolu li nga xam ni moom moo di awra Mbodia Mbaye. waaw mooy bii mooy garab bii. bii de am na solo ci réew mi. waaw bii la yii bii gars yi dañ koo xam. waaw tojal ma ko. bii jàngoro yi ci nekk dafa bari. te moom li mu mën a tënk ci ay mbir dafa bari. comprendre nga bii li mu dëxañu moo bari te macha allah ku ko yor rek sa xel war na mën a dal tranquille ndax ku dem ban la benn pot rek nga jaare la ko yoon doy na la sëkk wala amaana doo ko jeexal kon wóolu na li muy def bii nga tudd noonu moo nekk nii. kon ñu gàttal mën nañu utiliser bii. waaw bii mi nga xamante ni tarkaal yow miy góor xam ni tarkaal la ni nga mel neexu la. màgg nga te tarkaal la xool nga sa bopp. waaw kan yow tarkaal la ni nga mel tollawut ak méngoowut ak sa jëmm ji bii moo koy saafara. day rëyal day guddal day dëgëral. day rëyal day dëgëral. loolu de la jigéen ñi. waaw noo ko soxlaa rek nag ça dépend ci yow. noo ko soxlaa ndax ku nekk xam nga sa bopp. soo jëlee bii xam nga sa jàngoro. bii laa lay sant man Mbodia Mbaye parce que góor ñi xam nañu tarkal la buñ soxlaa lu leer naañ ñi man dama leen ko développé ba mu leer parce que njaay mi moo laaj loolu tamit kan ni yow il faut que nga leeral nit ki ndax jàngoro tamit boo ko weerul du am njariñ te garab tam bala pour nit utiliser ko il faut nga wax li muy jariñ nu mu doon bii mooy boobu xam da koy yokk te bii pommade la. waaw pommade la da nga ko ciy diw. da koy yokk mais da ngay watu ba set da ngay watu ba set. waaw watoo ba set da nga koy yokk da nga koy jël di ko ci foroote mais da nga koy bësaale en même temps. waaw waxuñu nga jël ak diw noonu bàyyi. parce que am na ñoo xam tamit ndeysaan yoon bi la dul xam ba watoo ba set da nga koy diw mais sooy diw da ngay bës. booy bës tam waaw da ngay xaw mel ni ku xëccaale waaw bu ko defee nag noo bëgg mu toll ko butéel bii loolu la lay jox. lii c'est certifié te lu wóor la. garab bi nga xam ne mooy alxadib maa ngi bëgg a yàgg ak daara ji de. waaw xoolal ñun dañuy tamponné cachet. yow fu ñu la gis sax caaxaan newu fa. maa la ko wax man doxuma ci yooyu nag. fi mu toll ni nga may gisee nii. tamponné cachet la ñuy def jaay nañ la gisoo ñëwoon ñu delloo la sa xaalis. mooy bii. mbokk yi alxadib mën ngeen leen woo ci numéro bi 78 593 72 72 wala ngeen woo leen ci 78 593 71 71 ñoom nag lépp lu jëm ci ngóora ñoom ñoo ci aay Mbodia Mbaye pommade bi dégg naa seeril loo yor mën nga ko am te livraison bi aussi waa daara ji dañ la koy defal. waaw seerul nag ci kaw nga xam sa jàngoro mu faj ko. garab du seer na la faj xam nga lu bon. jël garab mu seer ba pare nga fajoo ko gisoo dara. ñi nekk bitim réew bëgg lii nag. bëgg nañ ko te xam nañ ko nag. waaye baar mooy mos xam. non bëgg nañ ko te xam nañ ko te bii moom yaakaar naa ni moom moo jaay boppam garab bii moo jaay boppam du luñ fi nekk di leeral ak a leeralaat mbir mi essayel xool. mu doy la nga continuer doy la neen Mbodia Mbaye ni ma amee fitu toog écran bi nii. di wax amul fitu yow toog écran bi nii Mbodia Mbaye la nga ma jaayoon gisuma ci njariñ. nga ñëw ñu àndaat Seexul Xalil ni la ñuy toggaate nga delloo la sa xaalis man maa la wax lii dañuy tamponné kese xanaa leer na. kon yéen da ngeen di def garanti la. satisfaction ou remboursé maanaam yow boo ko jëndee gisoo si njëriñ delloo ñu la xaalis. ñu delloo la sa xaalis. mais dañ ñu woon preuve. lii wóor na de. dañ ñu woon preuve. yow lii wóor na de. waaw lii wóor na de. kon ku ci bëgg da ngay woote ci numéro yi rek ñëw ngeen defal la livraison wala ñëw ci kër gi. waaw joxe numéro 593 71 71. waaw 78 593 72 72. kese xanaa man jànguma te di ko wax nii rek normal. yëf yi daal di baax xanaa maa maîtriser li may def kon. nga daal di guddal dëgër na teg ba pare.
kër ga belli. kër gi belli ñëpp yi ree. waay Mbodja Mbaye waay Mbodja ñu dugg ci beneen garab gi. waaw parce que nag olof Ndiaye day wax naan lu baax da nga koy teel a wax nit ñi jël ko jëriñoo ko. waa daara ji ku ne xam nañ leen ci alxuraan. ñoom ci alxuraan la ñuy liggéey ak garab yi ak meññeef yi. li ma yor nii dama ciy gis petit cola di ci gis jinjeer di ci gis tamit lii nii waay lii nu mu tudd waay. laaj di ci gis laaj. waaw te ku ne xam ne ni yii ma fi wax yëpp lu baax la ci nit. alors garab gii ma téye nag mi ngi tudd Al Jalal. Al Jalal nag mën naa leen liiral notification bi day def li nga xam ne moom moo di purifier le sang di dindi fatiguement général sinusite allergique di dindi tamit li nga xam ne moo di vision floue hémorroïde nag lié ci gaaw hémorroïde moom Al Jalal bii moo ci gaaw ballonnement nettoiement de ventre faiblesse sexuelle éjaculation précoce renforcement la virilité Mbodja Mbaye Al Jalal bii nii loo ma ci mën a wax. dama koo maîtriser. comme sirop de. dama koo xam. laaj petit cola jinjeer. te loolu lépp day faj ci biir ci wàllum yaram la nekk. kon butéel bi fajul ngóor a kese. hémorroïde boobu nga wax daf koy dagg. waaw da nga koy jël 4 butéel hémorroïde bi dañ biir ak biti nag. beneen bi ci desam boo néewee kattan uniquement ba xam ne da nga néew kattan jeexal 5 butéel mu tàggoog yow. gaaw daan dañ ci yow. waaw bii. Mbodja Mbaye nag may nax. day jeex tàkk. 5 butéel rek mu dañ. waaw 5 butéel sa traitement mat. ak gaaw daan nu mu sonalee nit ñi fii. da ngay faible faiblesse su boobu day dañ. en même temps hémorroïde bi daf koy dagg. diabète tension yaa ngi dégg. bët yu flou mi ngi fii fajul ngóor a kese. li ci dëxañu moo bari. en même temps day raxas sa deret. waaw comprendre nga. bët yi neexul maa xam ne garab gi moo lay fekk nga béy jaabu weex taal nga jël ko xaw a reteniraat. danga may nax jëlaat taayu xale waaw danga may nax day raxas sa deret. lépp lu ci tilim da koy setal wicc mi ngi. ñi am sinusite tamit da koy faj. waaw sinusite moom léegi sax nga gis mu def effort soo koy naan léegi gis muy def effort ci yow kon garab gi moom mooy ñàkk caaxaan moom. bii moom waxuma dara waaye góor ñu ci bari seen kàttan dafa néew ba nga xamante ñu ci bari ndeysaan bu ñu yegg ak seen soxna fañ bëgg a yegg duñ fa mën a yegg. kaasu attaaya ngay jël reer ba suur naan ko xool. ñuy jooy chaque jour fatiguement nag. da koy dindi boo ko naanee da ngay boo melee ni ku ñu dóor ba mu tas naan ak kaas tëdd moo tax mu lay jox kàttan parce que fatiguement bee dañ sa yaram. ok moo tax mu lay jox kàttan te góor bu sonnee dëgg. du mën dara day sonn du mën dara waaw. ñi gaaw a daanu nag boo melee ni kun boobu moo. mbilim mbàcc nga yegg suuf moo ci gën a aay. taf fi nag day daara ji damay sóoraale sama góor parce que mu ko xaw a ruus. moo tax yu bari du waay Mbodja Mbaye Mbodja Mbaye laa bëgg a gis waay ñëwal waay. déedéet waay Mbodja Mbaye bu bandi bi laa bëgg a gis Mbodja Mbaye bu wëyu bi bu bandi bi ñëwal tojal ñax bi. parce que tojuma de n'est-ce pas sëñ bi alxuraan moo ne maanaam kuy jàngale da ngaa war a jaar ci digg bi. mais daa leerul nii. leerul nii ma ko ñi naan gaaw a daanu. déedéet déglu ma yow waxal sa gaaw a daanu yow dafa ma nii man ma wax li may wax. ñi gaaw a daanu daal xam naa ni bu sirop bii buñ ko jëlee. boo reeree ba suur. naan ci kaas bu dee da ngaa am fatiguement tëddal tuuti nga xool da nga yëg sa bopp bii moo lay téye vendredi ba samedi ba dimanche. garab bi loo soxla da nga koy am. foo fëgg sa bopp da nga ko fay fekk. mooy Al Jalal bi. biir buy métti ak yu raxas biir ba mu set hémorroïde sinusite bu ñëw ba ca bakkan kay bawul dara. kon de taximaan yeeg chauffeur yi moom. luy ñëw su ñoom nag la gën a baax. ak ñiy liggéey bu metti ñu toog ci bureau yi kon garab bi li ci tënku dafa bari. te hémorroïde dafa sonal ñu bari tamit. surtout hémorroïde dafa sonal ñu bari. tension jamono jii nii mën naa ne ñu bari ñu ngi loru. kon boo yaakaar ne am nga tension buy yéeg ak a wàcc bii da koy réglé. dañ koo gën a féetale ci ngóore gi rek waaye li muy réglé ci yaram bari na. moom Al Jalal bii. te sew xale li ma gën a neex. garabam yépp pour yàlla la ko tuddee. waaw moo tax kër gi tudd daara ji waaw daara ji waaw. waaw daara ji. daara ji nag boo fi duggee da nga defee ndongal daara. waaw macha allah waa daara ji ak docteur Cheikh Al Khalil mën ngeen leen jot ci 78 593 71 71 wala 78 593 72 72 Al Jalal lañ doon wax sànq nga xam ne moom mooy saafara yi jàngoro yi Al Jalal nag lépp lu jëm nekk ci jàngoro nekk ci yaramu nit bu ngeen koy utiliser sirop la mais sirop la boo xam ne li ñu ko liggéeyee wax na leen ko sànq petit cola la jinjeer ak li nga xam ne moom moo di laaj. ba pare mu noppi ci mu dugal ci ay ferñeent yu am solo ak alxuraan docteur Cheikh Al Khalil moom la ñu dajal tey fi ci Diaspora 221 ñu daal di koy jox kàddu gi moom docteur Cheikh Al Khalil doo koy ñëwaat ci Mbodja Mbaye pour ñu tëj produit yi. waaw seen xale dañuy jël nag ba tey sunu reen yi. reen yi moom tout le temps damay bëgg ñu koy fàttali nit di. reen yi moom lu mu. mooy reenu ndoxum siti. traitement bi 25000 la. daara ji di ndoxum siti daara ji yow. ndoxum siti ni mu sonné réew. maa la ko wax. ma for ci wéy bay ñu ne mooy nday jàngoro yi. maa la ko wax di wowal sa yaram koŋ surtout sedd bi dina gën a solal nit ñi muy góor muy jigéen ndoxum siti day dem ba yow muy góor boo ànd ak sa soxna léppay génnaat. parce que ndoxum siti mi da koy yàq. jigéen day dem ba jël ëmb bi di tuuru lu bari. fu ne nga faju fa ndoxum siti da koy def.
say tànk di xar say ginnaaw nopp di dagg say bët xefi di ruus ndox mi di sotteeku sa karaw bopp di watu yooyu yëpp ndoxum siti da koy def sa biir yaram di tàng di lakk say tànk yooyu yëpp ndoxum siti da koy def say wet di teggeeku yooyu yëpp feebar ndoxum siti la kii moo koy faj reen yi traitement 25 000 da nga koy xooj di naan da nga koy xooj di naan di ko tuur ndox ba mu set wicc sa yaram gisoo ci résultat ñëwaatal ci Mbooja Mbaay mu ànd ak yow ci seexul xale ñu fay la sa xaalis ñu dañuy tamponné waaw lii wóor na de yow signal lu gën a leer li amut lii wóor na de maa la wax lii li mooy gis garabu ndoxum siti mi fii mooy daara ji te daara ji ku fa fekk waru ndoxum siti nag fekk nga géwal ca sabar ya waaw fekk nga naat sa guuxum soo maa la ko wax mooy lii reen nañ ko bàyyi xel du ay reen ni kese de dafa gaaw ci ndoxum siti traitement bi 25 000 la na ci jigéen ñi bàyyi xel góor ñi bàyyi ci xel ndax jàngoro ju sonal nit ñi la yow daal sa ndoxum naan nga koy def xooj di naan rek di naan rek nga tàggoo di ko jàngoro tuur yi ndox ba mu jeex tàkk man la traitement bi jeex nga dem juróomi junni nga am jàmm Mbooja Mbaay lii wóor na de lu ko gën a leer man du ma dox ci lu lëndëm Mbooja bëggul lëndëm nay leer Mbooja ki lay seetaan yi bëgg a jot si yii nii moom doo ko jox numéro bi mu am ko waaw numéro téléphone bi kay yomb na 78 mu ngi noonu si écran bi sax waxal rek 593 72 72 78 593 71 71 nga jokkoo ki nga war a jokkool foo nekk ñu yónnee la garab yi mais Mbooja Mbaay waa daara ji baa duñu yàqal yeneen sëriñ ci fi nekk yow yéen li ngeen def nii wóor na de na ku nekk wóolu sa bopp rek mbir mi gëm-gëm la ak wóolu sa bopp rek yéen da ngeen di différencier yeneen gars yi dañoo nëbbatuwul laqatuñu nag xam nga yeneen gars yi da ngay dem si ñoom ñuy ñàngal fii di dëgëral baat nii xam nga fi ñu nekk ñàng ak yooyu yéen fii sil wi seen daara ji alxuraan rek a fi ne xanaa bi gën a leer ah xanaa bi gën a leer dañ lay jaay jox la kase waaw yéen de du ngeen mës a dégg porté nañ leen dañ lay tamponné yéen du ngeen ko dégg tama damaa neex a jàpp ndax fa ma dëkk dama ne faa nga faa ngaara nga jiital ma rek maa nda yow ba ci seexlu xale kii ku saa yu ko soxlaa da nga koy gis fii ci Sénégal buuse wut dem naa ci sëriñ bu ne def ak moom émission waaw waaye yéen ñi musumaa gis sëriñ bu ne ma reçu tamponné kase laa def de wala man bu ne ma dama lay jaay nga bu baaxut ñëwal delloo ma la waa daara ji wóor ngeen de deex na tàkk wóor ngeen donc dëkk fii nag ci daara ji koo ci soxla boo ñëwee daara ji ñu fekk boo demee kër seexlu xale fekk ko fa boo fëggee Mbooja Mbaay mandi la mu ngi noonu waa daara ji ni ngi nekk fii ci zone de captage bu ngeen ñëwee ci côté bi nga xam ne moom moo di garage u Bignona beek yooyu noonu bu ngeen taxawee foofu bu ngeen wootee ci numéro bi rek sëriñ bi yónnee benn ndaw soriwul dara nekk bitim réew tamit di leen wax numéro bi WhatsApp la boo ci vocalé ñu tontu la boo soxlaa boo bindee ñu tontu la boo soxlaa garab bi nga wax fi nga nekk ñu teg ko ci GP bu dee da ngaa bëgg ñu teppi ko ñu teppil la ko bu dee bëggoo ko tam ñu bàyyi la ci taf béeb yëpp collecté la ko ba mu yóbbu ba mu mat sëkk ñu yónnee la ko fa nga nekk foo mën di nekk na ci bitim réew garab bi dafay gaaw a jot nag partout dans le monde macha allah ay ca woo leen waa daara ji ci 78 593 71 71 78 593 72 72 numéro bi mi ngi noonu ci suufu écran bi léegi nag dañuy jox kilifa gi nga xam ni moom moo di docteur Cheikh Al Khalil moom nag wax naa ni doon koo xam ni si wàllum alxuraan la yëngatu ak meññeef yi ñu jox ko micro bi daara ji ñu ngi lay nuyu alhamdulilah maa ngi lay fay yaa rabbi tamalakta alhamda xata maali muxtamalin fi lhamdi xaaun wala miim wala daalu ñoo ngi sant yàlla ci yàllam gi waaye di jullu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon ñaan yàlla wàccee ko ci askanu Sénégal wàccee ko ci waa diaspora bi suñu mbokk yi nekk garbu di sàkku bu ko defee maa ngi kontaan bu baax toog sama jigéen soxna Mbooja Mbaay waaye maa ngi kontaan tamit ñëw ci scène bu mag bi nga xamante ni diaspora ñu ko tuddee 221 nga xam suñu mbokk yi nekk ci bitim réew suñu bëggee jot seen waa kër plus 221 la ñuy def dëgg la de kon kontaan nañ bu baax a baax macha allah docteur Cheikh Al Khalil Mboy borom daara ji di yëgatu ci wàllum ñaan dama koy njëkkee ak alxadib bi nga xam ni moom moo di awra ci wolof nga wodd tur yu lool jël alxuraan tuddee ko alxadib nag day rëyal day dëgëral te day guddal lan nga ñu mën a wax ci produit bi nga xam ni man dama ko téere yëg ni lii lu baax la ok ismun ala ma yu sàmma la sëriñ bi waxoon na ma ne ma neexmal ismu wal ixtiyaar ndax yar dafa baax te nit ki su yaroo su waxee ñi xam ko su jëfee ñi xam ko léegi alxadib mooy awra su jógee la nga xamante ne moom ngay fajee sa aajo ci soxna si loolu mooy alxadib ci arab moom lañ ko tuddee moo tax soo ko jëfandikoo moom puudar bu nooy la da nga koy diw ci awra bi suba ak ngoon soo bëggee mu gaaw te toll ni la neex 18 jours doo seq ak jigéen su fekkee ne da nga bëgg nag am soxna si te mënoo ko muñ nga diwoo ko ba pot bi jeex dina gudd dina rëy dina dëgër te nekkul dalay guddal ba nga xamante ni da nga koy téye ak ñetti loxo ñeenti loxo waaye ni nga xamante ni noonu nga bëgg mu toll rek noonu la koy def mooy gën ko guddal suux bi lay màggal mu gën a dëgër gën a rëy si di génn te lii pommade la nga liggéey ko ci ay meññeef ci ay garab ak alxuraan lii la mooy secret.
maanaam lii xam nga xam-xam dafa ñetti xam-xam moo am. waaw mooy bi nga jàng ak bi nga dégg ak bi nga dund. lii nag biñ juddoo suñ maam yebaloon suñu waajur na ko demal ci àll ba nga jël fa xob ak ren ak xas. nga sangoo ko mu doon sa kaaraange. ñun biñ màggee nag lañ gën a jàng gën a xam ba xam ne garab yi nekk ci àll bi kàdda yi ñu gis yeeg neb-neb yi moom lañ nooyal ba mu nooy defar ko ba mu nooy nga di ko diw ci awra bi da koy guddal da koy rëy da koy dëgëral. macha allah luy jëriñe la te du lore ba mu jaral la yéen établissement waa daara ji docteur Cheikh Al Khalil ngeen ni ku ngeen jaay lii bu ci gisul njëriñ na leen ko delloo kon lii lu wóor la. ndax xam nga ne àq baaxut te lekk lu xaraam baaxut te xam nga nit ki dajal na ay millions ay milliards dem ba jëmmi jamono rek perte lépp. dara waraloo ko mooy lam doon wut da ko amee ci àqu ci ñaqu nit ñi la doon lekk. te nit ki nag suy wirdo turu yàlla. te yaa ngi ci daara ji may borom daara ji. nekk ci sijaada bi. bokk na bi ñu doon jàngal turu yàlla dañu doon wax sart bi njëkk mooy nekkul ngay wirdu lu bari nekkul ngay sarax lu bari mais li ngay lekk nay dagan nay lew te àq baaxut te liñ am suñ kër waajur lañ koy yóbbu. te suñu doom ci lañ koy dundal suñu soxna ci la ñuy lekk. ak njaboot gi ak njaboot gi kon dafa war a dagan dafa war a lew. man damay wax ne nit nan la mën a ñàkkee fayda. ak ñàkk gëm boppam ba nit. liggéey ba am nga di ko nax di ko dóor di lekk xaalisam. moo tax garab yi daal gu baax la. dafa jaaxaloon nit ñi awra yi ñoo ngi dellu. fan la ñuy amee garab gu baax ku guddal awra bi bu koy réyal bu koy dëgëral garab gaa ngi nii. macha allah te lii boo nee lu baax la dañu koy gëm ndax sunu maam yi daan nañ yëngatu ci garab yu mel nii pour seen sëy gën a neex te gën a dëgër lu traditionnel la te lu wóor la li ci gën a neex nag moom mooy 2 en 1 la da nga koy utiliser léegi-léegi gis si njëriñ léegi-léegi mu jaral la nga booleeg ki nga xam ne moom mooy docteur Cheikh Al Khalil waa daara ji pour ñu jox leen yeneen produit alxadib bii est-ce que célibataire est-ce que ndaw mën nañ ko utiliser. amul ndaw amul mag képp koo xamante daal sa jàngoro mooy li nga yor. yow gis nga ne war nga doyu la wala soxna si lii ñu muy gis ni doyu ko war nga koo jëfandikoo. bu ma kenn woo xam naa leen lii dina dugg nit ñi ni ma woon naan ma ay jaañ naar. te xam nga beneen bi mooy. gis nga yàlla alxakim la mooy aji xereñ ji te ñun yàlla moo ñu defar moo ñu gën a xam. dëgg la da ngay xool ni mu bindee awra góor ni mu mel dafa war a gën a gudd dafa war a gën a rëy dafa war a gën a dëgër. ndax fa ngay awra bu góor bi fa mu koy dugal. foofu day gën di yaatu day gën a màgg. kon loolu day gën di yaatu di gën a gudd kon awra bu góor bi. dafa war a gën a gudd gën a rëy. ba pare awra bu jigéen ni ko yàlla bindee ñu jàng ulum dinañ ko xam ci arab mooy jismul insaan. da ngay gis ne awra bu jigéen dafa xóot dafa gudd. kon la fay dem dañ ko war a di toppatoo. waaw dañ ko war di toppatoo bu baax a baax a baax a baax lii nii ku ci bëgg am mën nga woote 78 593 72 72 78 593 71 71 am na lu nekkoon sama xel mi de xam naa ne daal. ba pare dafa am ñoo xamante ne gëmuñu loolu. soo waxee dañ naan la carrément awra moom mënul màgg kàddu boobu dama koy dégg. dañuy wax ne awra moom mënul màgg que ni carrément ñoom nanguwuñu loolu. te lu am la. lu am la lu war a mën a màgg la. bu njëkk na xëy na jaaxaloon na nit ñi. waaye ak garab yi ku ko utiliser yaakaar naa dañ ci am preuve. macha allah docteur Cheikh Al Khalil li ma la bëggoon laaj moom mooy pommade bii ñuy diw ci awra est-ce que ñi nga xam ne xam nga nag bind yi dafa yemut. am na ñoo xam ne seen awra nii la def daa jàdd ñii seen awra def nii jàdd ñii seen awra def nii jàdd est-ce que day jubal awra bi. xam nga lépp dañ koy bëgg a teg ci sutura. dañ ko bëgg a teg ci orma. waaye awra bi bu fekkee daal. li may wax dama ci am kersa sax. bu fekkee dafa dëng waaw loolu am na kenn jub na da koy jubbanti kocc. te awra dafa war a jub. awra gis nga awra bu jógee loxo dimbale ma waru ci am yoon maanaam awra jamono bi nga xamante jóg na rek. loxo amatu ci yoon amatu ci yoon. jàpp dugal amu ci yoon. dafa war a jóg dëgër gudd rëy. comme ni ma ko waxee loolu. nga waaw man dama am kersa daal. jàpp dugal la daal. dama am kersa dama am bu doon football dama naan ko am jaay joxal jóob. waaw kay mi ngi noonu jàpp dugal lay doon. kon yéen ñi nga xam ni yàllaa bind te yamalewul. waaw kay bu dee da ngeen a dëngale daal. seet si leen docteur Cheikh Al Khalil nee na daa am kersa tarkalla. ay ca woo leen ko ci 78 593 72 72 78 593 71 71 docteur Cheikh Al Khalil nekk fii ci zone de captage bu ngeen ñëwee ci côté garage Bignona bi rek bu ngeen wootee rek leen booleeg xale mu tegtal leen ngeen ñëw ba ci kër gi mu jox leen ci saafara yi ngeen mën a faju bu baax a baax docteur Cheikh Al Khalil lii ma téye mi ngi tudd Al Jalal
Aljalal nag wax naa ko sànq day def li nga xam ne moom day seetal deret di dindi fatiguement général ak sinusite ak allergie ñi nga xam ne seen bët neexul chauffeur seek ñoom seen ku sa bët neexul ak ñi nga xam ne dañoo am hémorroïde boo xam ne da leen sonoon trop ñëpp koo xam ne tamit da nga am ballonnement nga xam biir buy yëngatu naan kurr rek teew a arrêté nga toog ci nit ñi mu naan kurr teew a arrêté da koy faj waaye lépp lu jëm ci raxas biir ba mu set ak faiblesse sexuelle ak éjaculation précoce ak renforcement de virilité Aljalal bi moom da koy def nga ni waaw yooyu nga tudd yëpp da koy faj waxuma da koy tanale de mais da koy faj te amul benn effet secondaire. baat du pare ngay woo client naan ko yaa ngi tane. déedéet da nga naan ko yaa ngi wér. maanaam man. su ma la joxee garab bii di Aljalal dama naan soo ko naanee suba. balaa ngoon te gisoo njariñ bi ma la ci wax. ubaatal butéel bi nga delloosi ko jox la sa xaalis. déedéet waay. suba balaa ngoon. ah loolu de boo ko naanee suba balaa jant bee soo te gisoo li tax nga jënd ko yaa moom sa xaalis ñëwal nga jël garab bi delloosi garab bi ñu jox la sa xaalis. li ma ci wax dafa gàtt. am na nu may demee sax man du ma toog ci daara ji lu bari ndax ñu ngi ci xalawaat yi. ñu ngi ci daara jeeg yooyu di jàngale. waaye xale yi nga xam ñooy yor téléphone yi ak sëriñ si am sutura ndax ki feebar bëgg na ku ko suturaal. bëgg na ku ko yërëm. su ma fi toogee boo ñëwee xam nga lu ma lay wax. yéen dañ leen war a jox yitte. ndax li gën a métti mooy fanaanoog feebar. li gën a neex ci xol mooy alal nga jël ko jox ko nit ki ba pare fajuwut ba pare li may gën a touché mooy da ngay gis sama vidéo nga ne wax ji nangam wala nga gis soxna Mboojo nga jënd ko ngir soxna Mboojo. kon loolu mooy tax dañ lay jox yitte te boo ci gisul lenn rek la ñu mënal foo mën a nekk nga gaaw jot sa garab te soo jotee garab gi gisoo li ne ci wax. ñu delloo la sa xaalis. lenn comme yaa ngi ci diaspora bi. keroog dama ñëw ci daara gi di nemmeeku téléphone yi am benn sëriñ ne ma am lu ma nettali mu boole jaaxal ma ba pare métti ma ba pare ma am si kers ba pare mu yéem ma am na benn waay ñaari sëriñ yu gën a siiw ci Sénégal. ak benn sëriñ yu góor ak benn sëriñ bu jigéen. kii jox na ko 400000 pour mu ñaanal ko yàlla kii di dugg nii moo ma wax loolu. ndeysaan. jox na ko 400000 ngir mu ñaanal ko yàlla. waaye boobu ba léegi jox ko garab ñaanal ko yàlla mu koy woo mu bañ ko jël. xoolal àq boobu. am na keneen ku siiw. ñu waxaale ba juboo ñoom ñaar ngir mu war koo jox 280000. dégg nga loolu. ma ne kenn naxoon na ko te soxlaam bëgg na mu faju ndax dafa bëgg yàlla faj soxlaam. ndax Seydi Hadji Malick moo ne woon soo mëntu wax ak yàlla da ngay wax ak kuy wax ak yàlla. te yàlla mooy borom jaam yi mooy borom soxla yi te sëriñ si ñoo war a faj soxla yi. ma ne kooku kon na ko jox rek 60000 bi mu ko joxee 60000 sëriñ boobu ba léegi déggu ko beneen sëriñ bu jigéen bi jox na ko xaalis joxu ko garab ma ngi koy wom bañ ko jël. nit ñi jaaxle nañ sonn nañ. moo tax seen métier bi yàqu nit ñi ñemeetuñ leen. déedéet métier bi du yàqu. waaw waaye yi mel ni yéen moom dinañ fexe ba sénégalais gën leen ñemewaat. ndax xam nga lan la. képp ko jaay jalaal da nga ko jaay rek ngir garab. maa laa yuqaal laa yuqaal. am na loo xam duñ ko wane duñ ko siiwal. sirrun fa sirrun wa in fashaha fa sharrun mbóot rek lay doon. dëgg la. soo ko weeree rek nekkutut mbóot. waa ji xamoon turu yàlla bi ndong li ñëwee rek dama bëgg nga xamal mu turu yàlla. mu koy nattu bala ñu kaa xamal turu yàlla. ma ne ko demal sama néeg nga indil ma sama waxande muy wulis yi ñu daal def seen carnage yi. rek waa ji ubbi ko bi mu ko ubbee rek benn muus moo ci génn. ma ne ko ihtamantuka ala hirrati fa qaanat nii maam dama laa dénk sama muus ma nga wor ma. fa kayfa billaahi an atamu ko fi sirrin min asrarillaahi naka laa lay wóoloo di la jox benn mbóot benn tur ci tur yàlla yi. kon dafa am lu ñu la war a yaree. mooy bañ a lekk lu xaram. waaw di dundee lu dagan. lu lew ba pare dappatoo zikkar bu ko defee nga am yërmande ci jaamu yàlla yi. macha allah man leen fayal soxla yi. gis nga ñaan yàlla du fi jóg nit mënu ko yàq nit ki mooy yàqu. xam nga kii jox na ma ay tur ñaari nit yu góor ay sëriñ ak kenn ku jigéen xam naa seen tur. mais yàquñ sëriñ de mais ñoom ñoo yàq seen bopp.
macha allah seen milieu bi daal xam naa ne xaw na doy waar waaye nag waa daara ji bokk nañ ci ñaankat yi nga xam ni boo fa ñëwee sa aajo dina faju te di nga gën a respecté sëriñ ñu mel ni waa daara ji ndax docteur Cheikh Al Khalil moom nee na la boo ñëwee daf lay defal reçu nga dem ci secrétaire ba ñu defal la reçu ba pare jox la produit yi wax la nan nga koy utiliser boo demee boo gisee njëriñ nga téye soo gisul njëriñ nga ñëw ñu delloo la te loolu ku dem ba wax ko mooy que ni boo ko utiliser di ci gis njëriñ. waaw garab gi mooy aljalal. aljalal. ñoo ngi ko defaree ay meññet ak i ren. nebedaay ma ngi ci. ngun-ngun ma ngi ci. mbante maare ma ngi ci. boisson yi ñuy naan. boobu ba léegi ñu ngi koy naan te kenn waxul luñ ko defaree kenn xamul luñ ko defaree. dëgg la de. te garantie bi mu ci def. pharmacie yi yiñ gën a wóolu da ngay dem jënd naan wér nga ak ñàkk wér garantie wuñ la. garab gi nag mooy aljalal yi lay faj. hémorroïde. picc bu nekk ci biir ak bu nekk ci bitti. da koy dagg da koy faj ba mu wér. ci boo amee ñetti butéel rek. su fekkee bët yi dafa naqar di day raxas bët yi. bu fekkee ci bakkan bi sinusite bi. ak soj mi bu fekkee da nga siburu girib ak yooyu. da koy faj ci nu mu gën a gaaw faj. day raxas biir bu yuuxu biir bu def ngelaw ngay seere boo ko naanee léegi da ngaa seere da lay yebal toilette te du daw sa biir. day dëgëral tànk yi. yax yi gën a dëgër nga gën a dëgër. bu ko defee awra bi di gën a gaaw a jóg te booy sëy dooy gaaw a daanu. te jamono bi ngay sëy day tax awra bi day gën a gudd day gën a dëgër. te gis nga boo sëyee guddi gi soo yeewoo suba teel day mel ni guddi gi defoo woon dara sëyoo woon dara. kersa gee bëri moo tax du ma la wax ni mu koy defee. lii nag ndox la. siro la rek puudar. jigéen du ko naan. gis nga tey boo amoon ku am tension bi daane ko léegi. jëndal garab bi rek nga jox ko benn kaas bàyyi ko. su fekkee dafa am estomac bi di ko sonal day fobeere picc bi. garab gi daal kéemtaanal yàlla la moo tax ma tuddee ko tur yàlla wu màgg woowu. macha allah jërëjëf. aljalal 209 la wax naa ko sànq bu ngeen bëggee jot waa daara ji docteur Cheikh Al Khalil ñi ngi nekk fi ci zone de captage ci wetu garage Bignona bi woo leen ci 78 593 71 71 wala nga woo leen ci beneen numéro bi 78 593 72 72 numéro yooyu nag am na whatsapp pour yéen ñi nekk bitim réew bu ngeen bëggee vocal bu ngeen bëggee bind ñu expliquer leen nan ngeen utiliser produit yi ñu tegal leen ko ci GP yi ngeen jot ko foofu ci bitim réew daat ciy gis njëriñ sëriñ bi ndoxu siti mu sonal lool askan wi li nga yor noonu ren day faj ndoxum siti doo ñu ci farñeental tuuti ñu xool. waaw soxna Mbodj li mu ci wax doy na. waaye gis nga cere bu bëree. faw ñeex bëri. dëgg la ñëwal loolu ñeex. te gis nga maanaam pomme de terre bi ñor na. suñu ci tëjee rek da ngaa yemu ci nooy na. sëñ bi daa dégg nag. bu ko defee comme ko wax na loolu waaye ñu yemu ci loolu rek. te gis nga ndeyu feebar yi mooy ndoxu siti. dëgg la moo tax tur yu bëri. ñii ne neen toppum siti. waaw toppum siti ñii ne kuli. ñu ne jàngoroy kajoor. jàngoroy kajoor mu gën a siiwee ndoxum siti. ndoxum siti. bari waaye ni waaye di daw di dem di wuti garab gu nekk ngir néew kattan. dara daloo ko lu dafa ndoxu siti. am na koo xam day xasanu rek. day sangu saabu bi gën a baax. set na waaye yaram wi day xasan rek. ndoxu siti la. gis nga jigéen ñi li mu gën a bëgg mooy taaram te taar ci yaram lay feeñ. nit ñi seen maanaam yaram yi day xasan day soppeeku day yàqu. kii boo ko naanee semaine. mu raxas yaram wi mu gën a rafet. bu fekkoon karaw gi day ruus mu defaraat karaw gi. bu fekkoon dafa waral nga néew kàttan day tax ak gën nga am kàttan. su fekkoon ne dem nga ba sa biir bi xaw a rëy am air yooyu day gis ne raxas na biir bi ndax da nga koy dem douche wala maam nga dem ko toilette. te gis nga garab gu baax mu nekk ay xas yi nam nekkee ca ndey gi rek noonu lañ ko xasee. di la ko jox ngay naan. lu ñu garanti la moom it. macha allah te xoojte naan dong lay doon xoojte naan rek la. macha allah Mbodj Mbaye jeeg ji nga xam ne ñu ngi ci kër yi di sëy seen jëkkër yi sonn lool mënuñ fexe ba satisfaire leen ci kaw lal bi yow mi nga xam ne yaa ànd ak waa daara ji xanaa di nga leen conseillé ñu ñëw ci waa daara ji ñoom. waaw am na jigéen ñu koy jëndal ndànk seeni borom kër sax am na jigéen ñu koy jëndal seeni borom kër carrément que dañ lay wax ñu man ku jigéen kii man maa ko soxla te am naa xam naa dinaa des fois dinaa bëgg sama borom kër yegg fenn fi te man xam naa ni yeggagu fa te tarkal la loolu arrangé wu ma bëgg nga jaay ma ko lii jigéen jënd na ko ci man bu dul benn du ñaar. waaw kon kum neex boo ñëwee jënd ensemble bi yëpp jënd pommade bi jënd kii. waaw ba ñu jënd. maa la ko wax parce que fii lépp régler situation bi fii li fi nekk yépp day régler néeg. te néeg mooy problème bi fi mu toll nii. macha allah
néeg moo stressé ñëpp. mooy problème mu waaw léegi nag koo xam ne mat nga ko moom nice waaye koo xam ne daal kàll am nga problème mu néeg te yaakaar naa ne fi réew mi toll ni problème mu néeg dafa bari. léegi nag boo ñëwee fi rek lépp réglé wu. macha allah boo jeexee jëlee Seexul Xalil mu réglé wu. nga woo Mbodja Mbaye mu réglé wu nga ñëw ci Maodo Malick mu gën a gaaw. ñu tamponné la signé. jeex na caché. ku bëgg a ñëw fii nga xam ne moo di waa daara ji wax naa ko sànq ñu ngi nekk ci zone de captage ci côté garage Bignona bi boo wootee rek sëriñ bi boole la ak secrétaire bi mu orienté la ba nga ñëw ci kër gi docteur Cheikh Al Khalil nag numéro téléphone mooy 78 593 71 71 78 593 72 72 alxadib day réyal di dëgëral ba pare di guddal commandé leen ko ndax po la waaye tamit bi nga xam ni sirop la di al jalal lépp lu jëm ci raxas deret ak dindi fatiguement général sinusite allergique ak bët yu flou hémorroïde bu métti lool ak ballonnement ak biir buy métti wala faiblesse sexuelle ak éjaculation précoce renforcement de virilité gaaw leen gaaw ngeen ñëw fii nga xam ne moom moo di docteur Cheikh Al Khalil. des fois tam nga laaj nit mu ne la garab yi wóorul dafa bari nangam bari bokkul pour ñu xam loolu bari bokkul. doon verte taxul nga lay safte bitel bi moo jar a lijjanti. mais bul gis ni que tarka la vert blanc la bari na rek yëpp a yam. non bari bokkul nag pour nañu xam loolu. nañ dalal seen xel ka ni Mbodja Mbaye du dëgg tànkam fu mu gisul dara. lu leer laa la wax. jeex na waaw fekkoon te tarkaal am naa ci nii xel ñaar du ma taxaw di dëgg sama bopp te daara ji dama fee sax daak ci kattanu yàlla yenante bi di leen wax na seen xel dara tranquillement amul effet secondaire xaw ma. effet secondaire amul effet secondaire amu ko amul effet secondaire da nga koy naan doo gis dara amul benn problème bul tiit dara. yow mu yokk ak yow muy naan ak kattan ak géej yépp bul ci tiit dara. naan tranquille nekk à l'aise na seen xel dal ni verte bari na mais bokkul kon nag nañ dala seen xel fii mooy daara ji d'accord waa daara ji wax naa ko sànq ñi ngi nekk zone de captage woo leen 78 593 71 71 wala 78 593 72 72 jërëjëf waa daara ji am nañu mbégte ci yéen sénégalais yi bég nañ ci yéen référence ngeen ci sëriñ ci nekk ci Sénégal di ñaan kon sénégalais yi man personnellement Diagne Nar je vous conseille ngeen ñëw seet si waa daara ji ndax man po yi ma fi yor ñi yëpp xam naa dama koy randal loolu waa ji naan randal yii moom randal naa ko moom Mexico jërë ngeen jëf mbokk yi jox leen rendez-vous ci yeneen entretien ak waa daara ji ndax waa daara ji léegi partenaire lañ ci Diaspora 221 merci beaucoup jërë ngeen jëf